depuis 2014 biñu ñëwé li may wax sax wa SAPCO yi suñu ben doyen bu nek fofu yadd mo dirigé won délégation bi ñoo xamal ñu ni keuru SAPCO yi amna ci yu taru keuru Thiès noni même chose ay R plus 2 mais monsieur le maire ke keri amuñu ay keuy manam ci condition yiñ ko jëndé won ak défendre té lañ tabaxé dem état bi tam arrêté wu lañ ñu condé ba ñom ñëpp ami kër man ma japp ni kuñu wara donu da nga war léral sa ginaaw léral sa ginaaw bu moy waro mëna baye kër go xamné amuñu keuy baye ñaar soxna baye ay doom bu ëllëgé Sénégal pour nga am fi certificat d'héritage nga am certificat de mariage paré paré ñu sét keuy du kër gi manam yoy bu dajewul tay day doon problème pour que nga mëna dimbali ko jabotam bu len baye ginaaw dañuy am problème yoy yoy yëp na bimu dajé ñu né nak kon suñu rôle en tant que mairie en tant que institution moy jox dem séti ñi difficulté ñam ñu réglé ci bobu lañu intervenir non dossier yi ñu am ay difficulté ay conflit de compétence ki ko war def ci waru ko def mais bamu déya ba lèr téni nañ réunion légui nak dinañ jallalé communiqué de presse wax ni képp ko xamné déposé won nga fi depuis 2014 japp ni sa kër amul kayit té nga nek ci domaine national bi na lèr sa kër amul kayit té nga japp ni yow yor nga manam ay souf dal souf ak surface ñu mëna toll té nga bindoon nga rapproché wat ci mairie bi déposé wat sa demande de régularisation yi fi nek ñu koy étudier ñu bolé yépp and ak service de l'état yi ak ñun ak ñepp ñu ci wara and pour que ñu dem liggéey à ce que vraiment ñoo ñu ñu dimbali leen ñu am ay kayit ak nature terre bu mën nek maintenant bu dé nak ci TF d'état nga nek ñu jéma sét ñuy def ba jël dossier yi yobbu ko impôt domaine ñoomit ñu wax la ba processus ñu mëna jaar ba vraiment ñu jappalé ñu am ay kayit.